asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu tey ziare mbokk mi may bëgg a dugal ab laajam vidéo bi mu def di ci laaj nee na borom xam-xam yi jëm ci wàllu diine xanaa man damay àbb seenu làmmiñ rek jéem a tontu ndax man bokkuma ci. Dafa laaj ay laaj ci wàllu jàpp lu tax nit ki su ngelaw génnee ci buntu suufam wala man yu génne ci kanamam te ànd ak bànneex mu ñàkk am njàppam te yooyu bokku ci cëri njàpp yi ni raxas bi ci des tam soo jàppee yow góor gi laal sa awra foofu sax aajo woon naa teqantal ndax liy xonq ci awra bi su dee laal na liy xonq ci sa loxo fecc na njàpp ma muy laaj nag ndax loolu kon awra bi day sobe bu dee loolu ndax dañuy julliwaale ak sobe jëmmi awra bi. Laajaale itam bu dee doomu aadama man yoo ko sos kon ndax mën nañoo jàpp ni doomu aadama moom ci jëmmi boppam moom sobe la noonu la ko laajee laaj nag soo ko déggee di nga xam ne laaji xel la. Léegi nag mën nañoo déglu vidéo bi su ko defee ma doog a wax li ma ciy wax. vidéo bi nag pour nitu diine yi la ustaas yi yeeg jàngalekat yi maanaam ñoom xam-xam si diine dafa am ay question yu ma doon laaj sama bopp ba mu nekkee xale mais ba léegi awma solution réelle bi quoi maanaam convaincre ma à 100% mooy dama seetlu bu ñuy jàpp dañuy raxas suñu loxo raxas suñu gémmiñ suñu bakkan suñu kanam suñu karaw raxas suñuy tànk suñuy loxo ba si coude yi et tout mais boo ngelawalee perte nga sa jàpp te pourtant du ñu raxas suñu ginnaaw question boobu noonu lan moo tax ngelaw di toj jàpp loolu la première question bi wala nga jàpp ba pare nga laal sa awra mu toj sa jàpp na ma jàpp ni awra sobe la bu fekkee sobe boobu noonu moo ngi si ñun donc ñun dañuy julleeg sobe wala julleewuñu ak sobe nga gis ko am jabar mu sekk ak jabaram dafa war a sangu set sinon bu jullee amul julli yaakaar naa ne maniw bu génn bi moo tax maniw boobu noonu sobe la bu fekkee sobe est-ce que ñun ci sobe lañ juddoo man yooyu ay question la yi nga xamante ni daf ma doon tracasser ba ma nekkee tout tànk te ba léegi awma solution maanaam réponse exacte yi nga xamante ni day firndeel ni lii moo tax wala lii moo tax waaw question yooyu noonu daal laa amoon pour le moment yu ma fàttaliku képp ku si am xam-xam rek dama ko bindal si bindukaay bi wala boo xamee ku si am xam-xam nga tage ko mu ñëw tontu si lii yàlla jox ko beneen vidéo. waaw su boobaa itam dañuy wax ni lu tax mooy noonu la ko yàlla tànne mooy suñu borom mi ñuy digal jàpp te xamuñu woon jàpp moo nu digal ni lii koy toj moo ko tànn. maa ngi ko ci sant nag bu baax waaye di ko wattandikuloo ndax ab jullit dafa am limite dafa am ci lislaam loo xam ne taw xëy fii la mooy dañ ciy taxawlu kenn du ko romb maanaam dañ koy jëfandikoo nin la ko digalee rek strict ci lu dul nga ciy dugal sa xelum bopp bu la neexee nag ne loolu sax moo ëpp ci lislaam am ci loo xam ne taw fii xëy la dangay xool ni mu dëppoog ni nga ko mane maanaam ijaaza la maanaam yaay xool ni mu ko war a jëfandikoo. léegi lu mel ne sunu borom bi mu ñuy digal ngir ñu jàpp ci alxuraan ab yonentam diñ ko jàngal cër yam fa tudd rek ñoon moom la ñuy raxas su ko defee nag moom jëfee nañ ñu digalam li des ci biir nga xam ne moom mooy xikam bi ci nekk donte xamaluñu moom xikam bi suñu yoon warta nekk ci xikam baag yooyu waaye lim ñu digal daal def nañ ko su ko defee mën a wàccoo am na ci nag loo xam ne ndax doomu aadama mën nañ koo jàppe sobe ndax li ko sos doomu aadama moom ci jëmmi boppam moom du sobe ndax xam nga su dee man ni yoo génnoon itam man ni moom amul yax amul dara lu dëgër te ay yax a ngi nii kawar a ngi nii ay ruux a ngi nii ba mu kii suñu boroom a ko sos ci loola rek léegi nag lay sos doomu aadama muy man yu wala wad yu wala mas yu wala bawlu wala reex wala xaayit yooyu nga xam ni doomu aadama boo gis ñaari bunti suuf rek la am moo xam góor la wala jigéen sunu borom natt ci yooyee ni ko del lekk fii par exemple léegi bu nit ki laaj naan lu tax lekk ñu koy jaarale ci gémmiñ te mënoon koo jaarale ci nopp wala lu tax lekk sax te ñu fi woon a des rek di suur nga xam ne duñ soxla woo lekk
wala yu baree nga koy laaj du caagi ne suñu borom day taxaw moom di détaillé lépp. mën ngaa gëstu ci yenn yi xam-xam am ko ci, mën ngaa gëstu ci yenn yi nga bañ ci am xam waaye ñàkk ngaa am xam-xam itam mooy imaanu bil xayb bi mooy nga gëm rek nii man lii dañ ma koo sante nii ma defee ko nii. tollu julli bu kenn naan lu tax ñu ciy jàng fatiha dong wala lu tax ñu ciy roko te mu woon a doon taxaw dong lu tee ñu def ko nga mën a tëdd nii te dara jotu la mën koo def lu tee nga mën a soonu lu tee nangam yooyu nit ki la yàlla bind am xelam bañ a toog rek waaye yooyu muy wax yëpp yàlla xam na ko ci waaye tànnal na ko bii léegi day bàyyi li xelam di jàpp lépp di jëfandikoo li ko ci yàlla digal. léegi nag ngir dañoo nekk ci tasriya lañ nekk mooy ci sariya nubuwatu tasriya yonent bi koy indi mooy jàngale mbir mu nekk fan lay tàmbalee fan lay yem comme ni nga xam ne sunu borom àddina lépp calcul la ko bind. am na fu guddi gi tàmbalee am fu muy yem am na lu jant bi dox du ko weesu am na lu weer wi dox du ko weesu oxygène bi am na fu mu ko yemale du ko weesu. am na nu nit di gane àdduna soppikuwul boobu ak léegi noonu la nit ñi juddoo léegi ginnaaw loolu la rek leen lu ci nekk dana ko yamale ut fu mu tàmbalee ut fu mu yem wàllum jàpp ak laab mu ne mën ngeen koo am su ngeen defee nii mooy soo raxasee cër yi ba noppi xamal ne am nga jàpp nga ne ko kañ laa koy ñàkk mun la boo génnee dara ci sa suuf sa buntu suuf boobaa xamal ni njàpp ma kontatul mooy utal na la limite rek foo xam si comme ni mu utalee àdduna bi lépp limite loo xam ne fii lay tàmbalee fii lay yem dosage bi léegi lii la moom utal na la itam loo xam ne soo ko defee yaa ngi jàpp léegi day expiré bi léegi du taxaw naan la fukki fan ak juróom wala ñaar fukki fan wala yooyu waaye saa boo nelawee nelaw yu diis donte nelaw yu gàtt na mu fecc njàpp mi soo nelawee nelaw yu diis te gudd mu fecc njàpp mi soo nelawee nelaw yu oyof te gàtt du fecc njàpp mi soo nelawee nelaw yu oyof te gudd sopp nañ ci nga jàppaat du ko fecc waaye soo jàppee laal jigéen am ca bànneex njàpp ma toj na nga laal jigéen jublu ci am bànneex te amoo ko njàpp ma toj na nga laal jigéen jubluwoo ci bànneex waaye bànneex fekk na njàpp ma toj na nga laal jigéen jubluwoo ko ca amoo ko ca njàpp ma bañ a toj maanaam loolu mooy fiq dañuy xool ni ñuy yemalee nit ki yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw di ñu jàngal ci googu fànn nga xam ne tey jii nii ñu jàppee yonent bee ko jàngale mën naa xam nag lu nekk ci biir loo xam ne du la ko wax waaye ci zahir gis nañ ni cër yi ñuy raxas njàpp mooy cëri biti yi nga xam ne mooy mën a def bàkkaar lu mel ne tànk lu mel ne loxo lu mel ne gémmiñ lu mel ne bët lu mel ne nopp lu mel ne xar kanam maanaam doomu aadama yi muy cër yi ko mën a toppee bàkkaar yooyu boo xoolee moom lañuy raxas ci njàpp te mooy li bitee li nga xam si moo bitee waaye yu biir yi kenn du ko raxas am na nag ay xikma yu ci mën a nekk yoo xam ne du caagi ne dañ koy divulguer du caagi ne julli bi dafa war a sonn ci xam ko doog a jàpp wala mu ni bu ko xamul du kii mooy na ko def niñ ko liggéey niñ ko defaree noonu tawxii fii la lu kenn dul weesu xam ni maanaam taqdiiru sunu borom gi mooy lenn lu nekk muy yemale ko ak lenn lu nekk war a bu ko yàqu xumaay saay weextaaru moo tànn luy fecc njàpp su ko neexoon mu ni faatu rek kay fecc njàpp su ko neexoon mu ni lekk nangam rek mooy fecc njàpp boobaa lu sunu borom tànnoon rek loola dana fecc njàpp waaye nag lim tànn ni mooy fecc njàpp mooy yi ñu wax ni mooy buntu suuf dara génn fa dañ ci dikkaat beneen buntu boo xam ne buntu taxaara lañ koy jaglewaaleel sax ngir maye ci ay masala incha allah waaye daal am na yenn ci laaj yoo xam ni ab jullit du ci inquiété wu